سيدي الأولين وسيدي الآخرين واي سيدنا رسول الله auzu billah bismillah inna wali yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waa mbokk taalibe yi comme niñ koy defee saa su ne rek ñun ak yéen ci biir diwaanu Baye Fall tey ñu ngi ñëwaat ci gàmmu yi comme niñ koy waxee ku ne gàmmu di nga wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne gàmmu di nga wax Serigne Touba Cheikhul Khadim ku ne gàmmu di nga wax Seydina Limamou ku ne gàmmu di nga wax Mame Baye Niass ku ne gàmmu di nga wax Cheikhul Tidiane tey nag ñu ñëwaat ci biir gàmmu gi ñun ak yéen ba léegi tey ñu ngi fii nii nga xamante ne si moom la ñuy wax gàddaay ñu ngi ci kër Baye Mouride Mbaye Baye Mouride Mbaye ku ne xam na ko ku ne Baye Mouride Mbaye na sëñ Abdou Karim borom makarimal axlaa borom tarbiyatul wal adabi tey ñu ñëwaat fii ci diwaanu Baye Mouride Mbaye ñëw seet si mbokk taalibe yi sunu ay mbokk taalibe yoo xamante ne ñoom ñooy taxawu gàmmu gi saa su ne ñun ak ñoom ci biir parce que ñun ak ñoom ñoo bokk waar bi tey ñu ñëwaat fii ñëw ànd ceeg sunu mbokk taalibe bi nga xamante ne si moom moo tax ñu teew fii muy sëñ Fallou ñi nga moom moo tax ñu teew fii suñ teewaay fii tey si moom la jaaree kon bu ko defee maanaam dañuy ñëw rek gis ngeen si sunu ginnaaw waañ bi fa lañ nekk nii dañuy ñëw jéem a dugg ci biir Baye Fall yi xool leen naka lañ toogee ak maanaam gàmmu gi nu ñu koy préparé di wax sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér sëñ Amdi Moustapha Fall xalifa général Baye Fall yàlla na fi yàgg te wér ba léegi ci kër Baye Mouride Mbaye ak gàmmu gi ma ànd ak tey sama cadreur bu doy waar bi muy maam Thierno Birahim ndaamal daaru kon Thierno bu ko defee danga may topp rek ñu dugg si biir jéem a xool mbokk taalibe yi nu ñu toogee ci biir waañ bi kon bisimilah bu ko defee dañuy daal di dugg si biir rek jéem a gis mbokk taalibe yi jéem a xool ñoom nuñ toogee jërëjëf borom Touba. waaw comme ni nga koy waxee rek dugg nañ ci waañ bi ñu ngi si biir ñëw nañ fekk si nga xamante ne si mooy jëwriñ ji moom lañ fekk ci waañ bi mu yëngal mana bi kon bu ko defee dañ koy laaj rek maanaam taxawaayam ci gàmmu gi ak gàmmu kër Baye Mouride Mbaye maanaam lan moo ko waral bañ ko dooree ba léegi nii parce que gàmmu yi ñu fiy gàmmu bëri na mais dañoo gis gàmmu gi maanaam dafa màgg c'est trop waaw te Baye Mouride Mbaye comme ni ñu ko waxee rek suñ ko waxee dinañ wax sëñ Abdou Karim Mbacké borom makarimal axlaa borom tarbiyatul wal adabi kon jëwriñ dañ lay siyaar rek di la laaj maanaam taxawaayu gàmmu gi fii ci biir diwaanu Baye Mouride Mbaye. waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool ñu ñaanal suñu sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou suñu borom yokk aw fanam wéral ay cëram di ñaanal bu baax nag suñu jëwriñ Mouride Mbaye ndax moom alaaji saadex bi ndax moom dafay koo xamee ni daa tënku ci ndigal te ndigal mooy lépp ci ab murit boo gisee fu li tax may tënk kàddu gi mooy ndigal mooy lépp ndigal gi mu tënk moo tax gàmmu gi am doole ndax ni muy waajee màggal ni lay waajalee gàmmu ndax sëriñam sëñ Tuubaa bi mu yaakaar nga xam moom ñëpp moom lañ yaakaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy léppam ba tax nag gàmmu bu musaana jot lépp moo koy defal boppam jëwriñ nag ci loolu la royee sëñ Tuubaa ba tax mu taxawee nii ñun gëm nañ ne fii ba àddina di tukki gàmmu gi day gën a yokk ndax gàmmu gi ren gi rey nañ fi lu mat juróom-ñaari nag ak benn gëléem waaw te ba ñuy tàmbali loolu daaw la am kon la sëñ mbirum sëñ Tuubaa la maanaam am na tànki kanam waaye amul tànki ginnaaw waaw ñii ñaan nag suñu borom yàggal aw taxawaayam bu baax a baax a baax a baax ndax ñun xam nañ ne lu mu yàgg rek doyul di ñaanal seexam yi ku mel ne Cheikh Pakataas buñ ko tuddee tudd Cheikh Karim waaw tudd nañ Cheikh yëpp di ñaan suñu borom may leen kattan ak wér ba ñu mën a ànd ak moom ak liggéey bi yàggale ko ci seen sago di ñaanal Moussa mii ñoom Fallou ñoom Pape ñoom Fallou Sarr ñoom Ismaïla waaw maak ñoom ñoo bokk waañ bi ndax benn loxo du tàccu bu ñu demee ba mën a am yenn résultats yi ci waañ ñoom ñëpp ñoo ci jàpp gis nga leen nii kenn amul jot ñoom ñëpp ñu ngi ci di ñaan suñu borom yokk seenu fan yokk xéewal yi yokk sutura si yokk jàmm ji gën a dëgëral suñu diggante ñun ak ñoom ci barke Sëñ Touba. ci barke Sëñ Touba yokku man wi maanaam yokku fan wi bañ mën a yokku liggéey bi maanaam taxawu ko ni mu gën a rafetee kon bu ko defee mu mel ne jëneen jëwriñ ji rek dañ koy jéem a laaj mooy mu sànni ci ay kàddu yu gàtt rek ñu eggali dugg ci mbokk soxna yi jërëjëf borom Touba jërëjëf ñu ngi lay siyaar daanaka daa mel ni sax bu Adama waxee pare man amatuma kàddu waaye loolu moom mënut a ñàkk ndax liggéey bi ñu ne moom ñoo ko seq fii mu doon suñu jëwriñ ci liggéey bi lu bare bari nag mu xamal ñu ko ci waaye alaaji moom day kenn ci ñun alaaji moom day kenn ci ñun di kenn ci waa jëf jël yëpp nag barke Sëñ Fallu ngir lii bañ koy tàmbali sewoon na lool waaye dañ ne tàmbali boo gis day sew waaye su yàggee rek yaatu ñu koy ñaanal suñu borom may ko taw féex may ko wér may ko gudd fan ndax moom àgg na ba noppi ñun dong la bëgg ñu àgg moo tax mu ànd ak ñun ba tey waaye bu làq na ngërëmal sëriñ Tuubaa làq na sax ay ngërëmi ngërëm la ñuy wax
waaye ñu ngi koy ñaanal rek sunu baay ju baax jooju yàlla na ko suñu borom yàggal sunu kanam mu yàgg ñoo jiite yàgg jël ndam biir kër Sëñ Karim Mbacké lu mu yàgg rek doyul waaye da ñaanal nag sunu baay ju baax Paquetas Fall suñu borom may ko wér ak Cheikh Karim ñoom daal lu ñu dund rek doyul ñu daal bëgg nañ ku baax ñun noo ko gis ñun daal bëgg nañ fu mu toll nii barke Sëñ Fall di ñaanal nag kullu kuréel waa waañ bi barke maam Cheikh Fall di wax na jëmm yi nga gis ñu taxaw maam kilifa gi borom liggéey bi dafa am yaakaar ci seen jëmm yi barke Sëñ Fall waaw siyaar nañ nag bu wér a wér jaa ngeen jëf sama gaay looy wax mbokk internet Tacko TV ñi nga xam ne ñooy couvrir Baye Fall yi ci biir diwaanu Baye Fall saa su ne ñuy xool cant yi di xool safar yi di xool gàmmu yi ñu ciy taxaw loolu jeex Tacko TV ba mu jeex ñun waa fondation Touba Jël bu Sëñ Karim Mbacké Tacko TV rek amul leneen moom kese ñoo ngi koy xaar fu mu ñëw rek ñoo ngi koy xaar waaw macha allah Tacko TV ba mu jeex parce que Tacko TV ci biir diwaanu Baye Fall ak Fallu Baye Fall du xaddi chaque jour day dugg ci ruq yi ak Baye Fall yi kon bu ko defee ba léegi rek Thierno Birahim Ndamal Daara ñu ngi si biir waañ bi ñu fi teew ñëpp di nuyu mbokki taalibe yi di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay gàmmu gi moom nii rek la nii lañ ko daan defee saa su nekk nag yi bari na xar yi bari na benn yi bari na Baye Mouride Mbaye mooy Baye Mouride Mbaye si Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fallou Magal Touba su fa demee nii lay mel gàmm su fa demee nii lay mel bu dem ko sëñ ba lépp la yóbbu dara manqué wul macha allah lépp a ngi ne gaañ dañu koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ci barke Serigne Touba di ñaanal mbokk taaliba yëpp di ñaanal julli yëpp di leen ñaanal yéen itam seen télé bi seen rajo lu ngeen ci bëgg yal na ngeen ko am ci barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf di jeexi ba léegi moom ñu ngi ko fekk ci waañ bi mu mel ne ba léegi ci diwaanu kër Baye Mouride Mbaye yaa booy ñu ngi lay siyaar di la laaj maanaam gàmmu gi taxawaay bi loo ci xam waaw ginnaaw ba ñu sante yàlla jullit yi Seydina Mouhamed borom bis bi borom bis bu tedd bi borom bis bu taaru bi ñu ngi sant bu baax nag di sant sëñ Touba bu baax di jërë wax maam Serap Fall jaraw rek daal waaw di jaajëf nag sëñ Abdou Karim Mbacké borom makarim axlaa borom liggéey bu rafet bi borom liggéey bu sell bi waaw di ñaanal suñu maam nag maam Awa Faye mu tëdd yal na yàlla yokk leeram di ñaanal Baye Mouride Mbaye mu yàgg fi lool te ànd ak wér bis bi nag moom duñ ko yërëm Seydina Mouhamed ki tax ñu sàkk ñëpp ki tax ñu bind ñëpp moo xew la kon du yomb waaw du yomb bu naree yomb xoolal ñun ñu gas suñu bopp dugg ci barke sëñ Fall aca lay wax waa Tacko TV waaw waa Tacko TV moom ca kaw ca kanam rek ci lu baax barke sëñ Bamba ca kaw ca kanam rek jërëjëf waa Tacko Touba comme ni nga koy waxee rek ba léegi ñu ngi ci waañi parce que waañi macha allah daa bari lépp rek sant Serigne Touba ñu ngi ci waañi fi nga xamante ne si mooy waa poste Thiaroye ñu dugaat ci biir pour jël quelque ci ñoom rek ay nit ñu def interview ci gàmmu gi ak ci biir diwaanu Baye Fall ak Fallu Baye Fall dina ko présenté saa su ne maa ngi ànd ak sama cadreur bu doy waar bi maam Thierno fi mu toll nii nee na bët yi daa wex waaye mënul ñàkk liggéey bee laaj loolu parce que buñ duggee si waañ ak saxaar si faaw ñu daj lu metti li kon bu ko defee dañ fay fekk suñu jëwriñ rek muy jëwriñu waañ bi dañ koy jox rek mu sànni ci ay kàddu maanaam ci gàmmu gi ñoom niñ ko taxawee boobu ba léegi ci biir kër Baye Mouride Mbaye jërëjëfe borom Touba jëwriñ ñu ngi lay siyaar jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaram moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ñu ngi ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg lool te wér sëñ Amdi Modou Mende ñu koy ñaan li xalifa Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool di ñaanal suñu buntu sëñ Touba mu sëñ Abdou Karim Mbacké moom sëñ Fall mu yàgg fi di ñaanal suñu sëriñ suñu baay suñu lépp alaaji Baye Mouride Mbaye Sadikh bi mu yàgg fi lool te wér di sant bu baax si bis bi nga xam ne day bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi di guddi gën ci bis yi muy guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu dajale ñu fi nga teraanga yeeg bernde yi lépp a ngi nii waaw lépp moom la si maanaam ci ndigalam lañ koy defee ak mbaaxam ak ndimbalam si lañ koy defee nag ñu ñooy waa daayira Touba Poste Thiaroye nekk ci kilifteefam ànd ak moom di liggéey Touba jëf jël nag di fédération boo xam ne daanaka ay junni doomu aadama ñoo ci nekk waaw ñëpp nag tënku ci maanaam ndigalam maanaam mu ñuy jàngal liggéeyal sëñ Touba di ñu jàngal lu baax di ñu teg ci yoon siraatal mustaqiim lu mën a xew ñu ngi ci bàyyiwuñu dara màggal yeeg gàmmu yeeg lépp tabaski yeeg weeri korité yeeg yëpp ñu toll nii di bërki démb lañ jógee Touba dem ci sëriñ bi yóbbu ko nag yi duñu jeex waaw ngir moom gàmmam dooga dellu suñuy ñëw fii def suñu gàmm bu màggal it noonu la ñuy def dañuy dem sëriñ bi jox ay millions jox ko lépp dellu siwaat ñëw ber suñu bopp loolu nag moom te ku xool lii xam ne lii du ay caaxaan du ay tappale du xool lii xam ne lii du ay pexe waaw day lu wér waaw barke Sëñ Fallu waaw mais loo xam ne maanaam seen taxawaay ci gàmm gi maanaam bu ñu ñëwee maanaam am na yeneen waañ ñu jot a couvrir ñu ñëwaat fii tey bu ñu ñëwee ñu ne waañu Poste Thiaroye la waa Poste Thiaroye seen taxawaay ci bis bi ak seen taxawaay ci biir kër Baye Mouride Mbaye loolu ñu ciy wax yow waaw lépp moom alaaji mbaaxam la rek waaw lépp moom mbaaxam la ngir lii moom moo ñu ko jàngal waaw moom moo ñu jàngal na ñu liggéey la Serigne Touba ba pare dooleel ñu kàttal ñu teg ñu ci yoon wi ñu toll lii nga gis nii ay beñe yu ñu war a defar la fanaane ko séddale nga reer yaa ngi lii yëpp dañ ko fas yéene joxe si guddi tay gi
waaw lii yëpp daal lu ñu fas yéene bernde la jox ko jaamu yàlla ci bisub tey bi loolu moo ñu ko jàngal waaw ngir moom ci lu baax rek la ñu teg waaw barki Cheikh Ibra waaw. maanaam warteefu gàmm wàccuwaayu gàmm boo ñu doon wax loo ñuy wax ci gàmm. waa gàmm moom wàccuwaayam doy na ci maam wàccuwaay bi ko Sëñ Tuubaa joxoon ndax da di loo xam ne Sëñ Tuubaa da koo fonkoon mu doon joxe ci ndigal kon loolu rek doy na si murit bu nekk nga am ci taxawaay boo ci war a taxaw ngir ndigal li ci Sëñ Tuubaa doon def ak fonk Sëñ Tuubaa fonkoon ak fonk Sëñ Tuubaa fonk Rasulullaay ak li mu taalif ci ay xasida ngir jëmmi Rasulullaay ak fi mu dem yëpp ngir Rasulullaay rek loolu rek doy na ngir ñu def ci wàccuwaay taxaw ci it def ci lañ ci war a def yëpp waaw ngir liñ ci digle ñëpp xam nañ ko barke Cheikh Ibra waaw jërëjëf ngir liñ ci digle ñëpp xam nañ ko comme ni nga ko waxee saa su ne rek ñëw neen jël ko wax nañ ko kàddu yi rafet na wax dëgg faa la kon ñu ngi koy siyaar moom it di ko jox wàccuwaay di siyaar maanaam waa dal bi yëpp turam ak santam di leen ziar di leen ñaanal gudd fan ak wér waaw di ñaanal alaaji Baye Mouride Mbaye Sadikh bi mu yàgg fi loolu te wér Mbaye sang bu fi yàggee te wér rek ñu bég ñun loolu rek la ñuy ñaan na fi yàgg te wér bu yàggee te wér rek dañuy daal di kontaan ndax moom yàggam fi ak wéram mooy suñu ndam waaw ndax dañ koy tiitaroo kenn la ci Sëñ Abdou Karim Mbacké dañ koy ñaanal ndax lii dajale fi mbooloo yombul déedéet ay caaxaan defu ko wallaay ay caaxaan deful lii alaaji Baye Mouride Mbaye Sadikh bi kenn du moom nañ ko ñaanal mu wér te gudd fan bu wéree te gudd fan rek mooy suñu ndam parce que lii nii yombul dajale mbooloo nii jox leen ay xéewal am na ñoo xamante ni biñ fiy teew indiwuñ fi dara te dañuy lekk ba tibb yóbbu dañuy benn ñëpp ku fi ñëw sa xol seet am nga kuy defal bisu Sëñ Tuubaa bisu Yonent bi saful wax nit la koo xamante ni bëggul kenn mer chaque jour mu ngi sàkku mbégte bëgg ñëpp bég kon dañ koy ñaanal rek yàlla mu gudd fan ak wér bu wéree rek mooy suñu ndam ñun dañ koy ñaanal mu wér rek waaw ndax moom kenn la ci ñun na wér rek Mbaye sang amiin ñu mel ni dañoo ñëw ci biir waañ bi ñu fekk si maanaam góor yàlla yi ci liggéey bu doy waar ci anam bu yéeme ñu fekk leen yéen soxna yéen tamit ngeen laxasaayu maanaam taxaay seen laxasaayu ñëw di leen jàppale mu mel ne fu góor yàlla yi nekkee ci kër gi rek soxna yi tamit ñu ngi ci maanaam loolu ak biir waañ bi kër Baye Mouride Mbaye loolu ciy wax yow ci jàngat dëgg la parce que fii amul toog dëgg la góor yàlla yi ak yaay faal yëpp ñi ci waar bi la ñuy nekk parce que bisu Sëñ Tuubaa doo bëgg ngeen yóbbul la ci dara waxuma laa bisu Yonent bi chaque jour ñu ngi ci waañ bi di ko ñàkkante ak yaay faal du tàng ñu nekk ci du sedd ñu nekk te fii amul lu sedd parce que dañ fiy sàkku si ngërëm te dañuy ñaan yàlla mu séddale ñu loolu liñ fiy sàkku si ñun ñëpp ñu séddoo ko kenn ku ci nekk suñu borom defal la ci liñ ci doon jaayante ba am ko ci yàlla mën na ko te yàlla ñu ko yàlla defal te ngeen ñaanaloon ñu alaaji Baye Mouride Mbaye Sadikh bi mu yàgg fi Mbaye sang bu fi yàggee rek ñu bég looy wax waa mbokk internet Tacko TV waaw yéen dañuy kontaan ci yéen rek di leen ñaan fi ngeen teg seen loxo nii foofu la ñu ñaan yàlla waaw ngeen ma gën a xam daal affaire yi yàlla ful ko mangoog ba mu kawe seen jot yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def parce que tamit déplacé leen ngeen jékki-jékki tëb ñëw yombul waaw kontaan nañ daal yàlla na yàlla fay rek seen xol jaajëf bismillahi rahmaani rahim Fall ziar nañ leen yéen waa Tacko TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu seen liggéey bi ngeen def tey ci gàmmu gi bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax waaw dafa di lii daa mënta ñàkk ndax dof du gërëm baadool la du gërëm ku iñaan du gërëm dof xamul luñ ko defal baadool la xamul luñ ko defal ba muy wax wante ku iñaan xol baay bañ ba du wax ñun daluñu dañuy sant alaaji Baye Mouride Mbaye Sadikh bi ndax lii lépp moom la sant bu am tàmbali waaye amul yamuwaay ñu ngi koy sant bu baax ndax lii yombul dafa liggéey ba am ngërëm làq ngërëm moo waral tey mu mën a def lii dajale mbooloo mu toll nii di ci def ñaqam lu ñu andee benn mu joxe téeméer di ñu suturaal di ñu sagal fu ñu toll alaaji Baye Mouride Mbaye amuñu fayam mënuñoo wax ci moom bu ñuy wax ci moom fii ba suba duñ fi jóge lii lépp moom la
lii bu amee tey ba ñun ñi mën a taxaw fii di màggal di gàmm moom la ndax suñu dërëm demu ci suñu ñaar dërëm demu ci alaaji Baye Mouride Mbaye day indi ray ay nag ray ay gileem séddale jox jaamu yàlla yi ñu togg di ñu dooleel di ñu kàttanal barki Serigne Touba ñu ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg fi lool te dund di ko def ay gàmmuy gàmm bañ koy weer fii ak a weer yi di ñaanal Cheikh yëpp waaw di ñaanal ñëpp waa Tako TV ca kaw ci kanam yàlla na Serigne Abdou Karim Mbacké ful seeni mbir waaw ngeen di dem ba koy def ay télé yu bëri di toog ci gàmm gi di teew di ko def waaw kay Fall jaajëf Fall. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ginnaaw ban sant yàlla julli si sang bu tedd bi Rasuulullaah di jaajëfal suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba di gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram noonu la ñu koy ñaanal xalifa Serigne Fall suñu Abou Baraka moom it yàlla guddal aw fanam wéral ay cëram di ko ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Abdou Karim Mbacké moom suñu Fallu suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram di koy ñaanal lim naa ba koo liggéey Serigne Touba yàlla na ko eggale te ànd ko moom noonu lay ñaanal suñu jëwri nag alaaji Baye Mouride Mbaye saare bi di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram maam dag maa laaj boo xam ne naqari naa wax waaye neex naa tontu muy guddi gàmm lu ko waral guddi gàmm nag li ko waral ku ne xam na ne sa borom moo sàkk jaam ñëpp bi mu sàkkee jaam ñi jël rasulilah salaatu wasalaam na li ma sàkk lépp moom gënal te njëkk koo sàkk kon loolu suñu borom la njëkk a tàmbalee te doomu aadama sax daanaka moom bu ganee àdduna bis bu del see da koy fonk moom te loolu yi fi àdduna képp rawatina bisu rasulilah te képp ku si suñu borom sàkk rasulilah moo la gën moom moo tax lépp lu am ci kaw suuf àdduna ak alaxira si kaw rasulilah moo tax maam kon bisam lépp lu si waay def rek da koy def ñun waa kër Sëñ Tuubaa nag ku ne war naa gàmm waaye ñun kenn waruñu see man ngir suñu sëriñ moo njëkk a gàmm sa njaareem Sëriñ Tuubaa ba muy gàmm jafe na Sëñ Tuubaa moo njëkk a gàmm sa njaareem maam mag ñi wax na ne bu bisu gàmm daan jot ku bëggoon a gis ba ñu Sëñ Tuubaa guddi gàmm nga koy gisee wax na ne da daan jël ay parfum di ko xëpp doomu aadama yi di génnee xaalis di ko tasaare di tomb ay tomb bu tombee benn tomb damaan fee di tomb doxtaan ci barkeb Rasulullaay ngir kenn ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa mi ni yaakaar de Rasulullaay mooy sëriñam ngir Sëñ Tuubaa boo dee xool moom am na papa am na nijaay am na yaay mais ëpp Sëñ Tuubaa amul doomam ñu tuddee baayam amul doomam ju mu tuddee nijaayam amul doomam yëpp Rasulullaay la tuddee boo di xool Mouhamadou Moustapha Mouhamadou Fadal Mouhamadou Lamine Bara Mouhamadou Bassir koo fi dégg ñu koy woo Abdou Rasulullaay la kon Sëñ Tuubaa léppam Rasulullaay la teyam ak ëllëg yëpp Rasulullaay la kon bisam bu ñëwee ñun waa kër Sëriñ Tuubaa kenn waruñu see man waaye nag gàmm dafa am loo xam ne nu la ko Sëñ Tuubaa santaane mooy lépp farata la ak sunna ak lu baax kon yéen ñi xam du ngeen bàyyee ñëpp ñëw si ñun ngir bëgg a xam la ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan seen site internet bi lépp lu ngeen si bëgg ak lu ngeen si yaakaar yàlla ngeen si dajale kaw ak seen njort fi daal lépp diina dara génn fi Sëñ Tuubaa ñu ngi si digal Sëñ Tuubaa di bay tere Sëñ Tuubaa kenn dañu si gën allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim bisimilah jërëjëf borom Touba comme ni nga ko waxee rek saa su ne instant bi ni ñëw nañ dugg nañ biir kër Baye Mouride Mbaye gis nañ wàññi nu mu baree macha allah ci gàmm gi ni ñu ko taxawoo doy na waar jéggi na dayoo kenn du Serigne Touba dem nañ ci waañu poste Thiaroye dem nañ ci waañi feneen ak feneen waañi macha allah bari na dal la kon bu ko defee ñun ak yéen comme ni ñu leen koy waxee saa su ne ci biir gàmm gi ñun ak yéen ci biir mbokk taalibe yi ak waa Tako TV di bëggee sunu ami internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci commentaire yi yëpp ñu ngi koy gis di leen bëggee di wax ni fii rek lañ koy tëjee maanaam ba beneen yoon di wax ni maanaam jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di sant nag Thierno Birahim sama cadreur bu doy waar bi saxaar si tey xaw na koo rey mais nag ci liggéey gi la bokk jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul سيدي الأولين وسيد الآخرين